et surtout ak surtout li xew Tamba du tank bobu ñu fa fat mitin ñu bari ci Sénégal suma sañu wax ñepp donc li fi sess rek moy comme on dit yok parlu gi et puis état bi tam yok matuway xam nga jamm du doy mais c'est à plusieurs niveaux je pense que mbir bu amé dañuy gessu ci lu xol ci lu ko waral émotion yi mom du ci ñak ndax xam nga lu ñaaw mom ci bon dafa bon rek da fay metti ci xol mais ñu xol rek lan moy doon de façon structurante les solutions ki ci ëppalé état la koku mom dañ koy pamtu rek mais ñun tamit à notre niveau jëma di xolandor di yëkëté ndor di jubo ci lenn di bayyi xel suñu bop toujours dama cette phrase là bo sétlo sama wax ñu bayyi xel suñu bop di xol suñu dëkkin ak dëkkando am solo parce que pench lolou lay jariñ suñu borom xam nga ni katanam amul fu mu yam mo nañu wutal ku ci nessa adina bop yow sa ben compartiment fait man sa appartement fait marqué ku ñek état mo bolé ñu moy cette vie en communauté lay sakku communauté nak bu amatul rek ci la wuy di prox ndolo ñu wax ci insécurité age boudé waxu ñu dañu sacc ay xalé wala dañu sacc ay nit ñu ngi wax ni dañu agresser ay nit wala dañu leen violer wala dañu leen ray age insécurité bobu nga xamni ñun ñepp ngi ci biir lolu bakagn xawma mais en tout cas war nañ ko xex mu gëna wañé ko wax amna sax koku juñu sank né ni ñi xexé paludisme ak yeneen jangoré wax na dëkk ñi wax terrorisme da fay dekk ben attaque Sénégal machallah ci touche du bois wa li nga xamni nak mom mu ngi ray mu ngi mom moy pré terrorisme mom mu ngi fi moy agression ya manque de sécurité lolou lañ wax dem attaquer ji il faut répliquer kilifa yi ñu ngi ci mais du doy askan ni am nañu droit né nañ yok taxaway bu laaje financement arme ki personnel ñu yok ko ci ñu gëna tal askan yu Sénégal wax ci yépp ci ay wax la yo xamanteni c'est secondaire la preuve dialogue national ku ne ubbi sa lami ba mu egg ci marché ndioventay mais tay dialogue national yow bu jamm amul dang koy fekke bay dialogue yow bu sécurité amul dang ko fekke bay dialogue as buñ né ku nek li jënti sa bop nit ñi nañ manu ci nit ñi est ce que dafa wara tax ñu manu ba nga gis lu louche sa bir koñ wala sa kër gi nga dëkk nga war ci manu non mandu du lolu mandu moy wax lo xam wax lu dul tas penc et cetera mais li nga xam day défar sécurité demal la ensemble lañ koy xéxa ndor mais bañu commencé xam nga na capital du monde yeb aussi da fay bari ak dajé fay bari dajé manam damay ñew rek nga joggé ngaay ka lay joggé ties keneen ki joggé Tamba ñu dajé ñu fokk né ku né dal yow yaay sa magum bop sa liberté bop ak ci lan lañ mëna juwo xam nga il faut ñu am ben idéal ensemble ay nit bu ngeen di dëkk da nga nan fi lañu bëgg dem ni lañ fa bëgg démé après nak ay wuté yi ndaw ndaw du ñak mais mo xamal Sénégal ci lan lañ juwo yow réew mi tay gi nga tax ko ni réew mi ci lan lañu juwo rek dara fa lañ jëm ci dara bo né kay leen désencombré nga gis ñu taxaw né du ñu joggé fi tay ak réewandi ko ma sëkk mais sa dal télé déglu li ñuy waxé kilifa yi wala nga gis ku tok fa lé di jox xar ñi président ñu woné marché bo xamni dafa nek dafa délabré ñuy ragal mu daanu ci kaw nit ñi ñu né ñom duñ fa joggé lolu ba kañ yow nga autorité nga né do doré di nga doré xeyna fa nga doré lu neex parce que boko deful tay def ko ëlëk